24 décembre ak 31 décembre ndax dagal na ñu diko magal mune ndax dafa gis borom kër yu bari diko magal donté dañuy yok sen dépenses di ci bégal sen jabot lolu moy laaj bu ñëk bi mune ñaarelu laaj bi jox loxo jigen diko nuyu ndax haram na ñettelu laaj bi mune modi taxawayu aji gem ci sunu jamono ji nga xamne xaliss lañu xol waaw ñett yaay la joy lay laaj bu ñëk bi modi 24 décembre ak 31 décembre l'islam bi ñëwé dafa xotti yoonu bopam yoonu mu xotti lepp lu bax dugg na ci bir lepp lu mu ci dugalul amul jëriñ isa alayhi salatu wassalam yonent la bo xamne gannaaw khalid ibn sinan mo fi mujjii yonent bi sallallahu alayhi wasallam teggu ci jitu isa alayhi salam batay ci bopam mu arrefo ni manam historien yi d'accordu ci kagn la won dañu a peu près rek waye amuñ ci certi damuñ ci ben wolute ñaarel bi itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na sayyidina umar amé ben page bu bok ci tawrat mu diko lire yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer ba mer mi fenc ci kanamam mu ne ko giñ na ci sun borom ne mosa bu doon dund du def lutul topuma modi kon l'islam dafa dik ñori lepp lu doon lu gënal yoon sadi fele teural yoonu bopam ñi nga xamne ñi ngi koy def ah bu fa téle dañuy bëggal seen njabot ñu bañ ko boole ci diiné ndax bokul ci diiné ah bëggal seen njabot xeyna ku ne xañ nako waye lutax mu tann bis bogo xeyna bu fekkenti ne dafa gis ne nit ñu bari xalé yu bari ñi gi leen di bëggal ta doomam kon dana am lu ko naqari wala dana ki mu bëgg ko naxé xeyna loolu dara nekk ci waye nga fas ne lo wara def la ñoom té la ndax l'islam rëdd ko amna nak ci diiné yi jitu won l'islam ay yenn ci jëf yi yo xamné l'islam saxal nako waye itam parata mu di mel nak tay yawm ashura wor ko bi nga xamé né yahoud yi dañ ko daan def yaronte bi sallallahu alayhi wasallam joggé makka ñew madina gis yahoud yi diko def mu ne len nun no gëna yey ci musa manam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak julit ñi ño gëna yey ci yahoud yi ci musa dal di koy diglé nañ ko wor diko wor ci ciotel muy ni sopp du farata du sunna ñu diko wor lu mel non nga xamné kon yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam moko wax kon yonal nañ ko kon luñu yonal la waye lo xamné yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nek na fi ba joggé fi yonalu ko khulafa wal arba yonalu ko borom ñeent ngir ñi yonalu ko bokul ci l'islam ko defit nañ ko teral ci leneen du dul ci l'islam waye ko teral ci l'islam koko moy li ma ci mëna tonté ci laaj bu ñëk bi ñaarel bi mo la ñaarel bi modi day laaj ndax jox goor jox jigen loxo ndax aram na wala de lan lu gatt la goor kay dagalul mu jox jigen loxo jigen nit dagalul mu jox goor loxo ñaari jigen sax ñu joxante loxo bidala xamuñu ko won legi bok na ci yima dan wax nan wa sow yi indil nañ ni aada yu bon yo xamne dem na ba sax ba kuko bëgg dindi sax ñu bëgg la ñaawal te dana jaxé itam dindi ko waye lu aram la goor ak jigen bo xamne bokkuñu nday bokkuñu baye du soxnam aram na yaramam laal yaram dañuy wax sax ne loxo bi nga xamne moy laal jigen ju haram loxo buy dem safara la buñ ko rambul wala bu ko leneen forom ñettelu laajam modi lan modi taxawayu aju gem ci sun jamono ji nga xamne xaliss lañu xol bada al islam ghariban wa sayaudu ghariban fa tuba lil ghuraba yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena l'islam ngi tambali ci tumuranke dana dem it delu ba mujj ci tumuranke waye taxale ñeel na way tumuranke ñi moy ñan moy ñi nga xamne li jamono ji dakku lepp diko def te dakku rul ak l'islam ñiko jema bayyi muñ seen tumuranke goge nga xamne ñi ngi wetliko yalla ak yonent bi lu bax li fi nek mu doy len seuk ba setu ñu leneen dootu ñu yegati seen tumu rank ga ñu am banex ci li ñuy def lolu moy seen julit na jema xam diinem bu xame diinem jema xam liko diinem digal xam nak sirru ibadati ndax jaamu yalla bu mu doon lepp lu ñu diglé wala lu ñu téré amna secret bu nek ci bir bo xamné boko xamé gën ci sawar té dang koy def banex té dooto ci tayyi loolu boko xamé leneen lo ñak wala keneen kula bayyi wala keneen ku wut ak yow wala keneen kula xax dang ko mëna muñ dang koy yërem rek waye do ko ci légui nit ki na xamné aji ñak du ko bon ku bax la ndax lan way ñak ñi mas nañu yonne ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ndaw manam delegation bu ngeen demé ni len yaronte bi sallallahu alayhi wasallam borom alal yi jël nañu yewu aduna ak yewu alakhirah waccinu ndax bu nu dé aji ñom ñoy mëna aji nun